suñ borom nee na doomu aadama dafa laloo perte mu sett ci ne lu dul gaa ñi gëm te jëfi topp yu yiw te dénkante dëgg dénkante muñ dëgg ak muñ la suñu borom wax dëgg de moo gën a dëgër lépp lu mu doon muñ itam ne ñu mooy genn wàllu ngëm mu ne yéen gaa ñi gëm na ngeen ragal yàlla te bakkan bu ci nekk na seet la mu jiital ëllëg ngir fa mu jëm muy kër goo xam ne bu fa demee dootu fa jóge mukk te lu mu fa dawalul du ko fa fekk na koy seet di ko delloo ci xelam te ngeen ragal yàlla yàlla kat dañ na kumpa ci li ngeen di def lépp amul benn tomb bu ko ci te lépp la bind bu leen mel ne gaa ñi nga xam ne dañu fàtte yàlla ba yàlla fàtte loo leen seen bopp fàtte yàlla mooy fàtte sa bopp ku fàtte yàlla nag yàlla fàtte loola sa bopp ñooy ñan ñooy ñu ittewoowul yàlla ittewoowuñu seen diine seetuñu seen ëllëg ñooña la suñu borom fàttali seen bopp nan la leen fàtteloo seen bopp mooy fàttali leen la leen di jëriñ ëllëg fàttali leen la leen di tax a texe ëllëg fàttali leen lu leen di suturaal nee na ñooñu ñooy faasiq buñ ko dee tekki ci wolof saay lañ koy tekkee saaga la mu ne waa àjjana ak waa safara du ñu yem mukk kon du ñu bokk yoon wu ñu jaar mukk du ñu bokki melo mukk du ñu bokk jëf mukk mu ne waa àjjana maanaam gaa ñu jëm àjjana ñooy ñi texe ñu ci des ñooy ñi texewul thème bi ñu war a waxtaane di lu am solo mooy diine moom rek ay diine ndax ngëm fi la diine dale xam jub boo gëmee ba noppi da ngay sàkkoo xam ngir nga xam na ngay jaamoo sa borom boo jaaree ci yoonu jaamu nag yaa ngi ci yoonu jub kon ñett yooyu mooy diine ngëm mooy lan mooy nangu gu xol nangu mbir ba dogu ca moo xam mbir moomu lu am la wala lu amul la lu am njëriñ la wala lu amul njëriñ la nangu gi ko xol nangu moom la ñu tuddee ngëm ngëm nag kon panqas yu bare ci nekk place ngëm mooy xol mooy lan mooy ndab li doomu aadama taawu te mooy place yu yàlla bu yàlla dee am néeg ci kaw suuf mooy xolu aju gëm foofu rek la yàlla nekk xol ci biir doomu aadama ci kaw suuf di loo xam ne dafa nekk béréb te nangu meloy béréb ba yëpp béréb bi mooy lan mooy melow béréb bi mooy kaw suuf li juddoo ci biir suuf màgg ak li bokk ak doomu aadama te muy dajeeg moom bis bu nekk di ko jëfandikoo seen rapport sax lii génn ci xelam li muy jëf yooyu yëpp mooy tax béréb am melo yooyu mooy sàkkal béréb melo kon yooyu ci la béréb di baax ci la béréb di bone ci la béréb di sooyee nit texeel ko ëllëg ci la béréb di gàddu it ak texee di goo xam ne ku ko watandikuwul mu di bés la ko kon béréb boobu xol nekk ci te xol di loo xam ne nangu na lépp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne kullu mawludin yuladu ala alfitra wa innama abawaahu yuhawwidaanihi aw yumajjisaanihi aw yunassiraanihi bépp nit bu juddu dafa juddu amee melaw li ñuy wax fitra mu mel ne tey bol boo mooñ muy pat mu la neex tabaxi ko forme bu la neex jox ko couleur boo ci bëgg a def sotti ko ca mu nangu ko noonu la xol mel mu ne nag képp ku juddu da ngay amee xol bu sell bu set bu indaalewul dara bu ñorul dara fa mu nekk la ca nekk ku ko cay def mu ni ñaari waajuram maanaam ñaari waajuram bu la neexee nga déggee ko ñaar ñi ko jur dégg ko itam suuf si ak li ne ci kaw suuf muy doomu aadama muy jëfi doomu aadama muy leneen lu fi yàlla def ak lu mu mën a demee nit ki am ak moom ay rapport di ko jëfandikoo di ko gis di ko jëriñoo wala di daw loram yooyu la ñu def ca xol ba
moo fay sax nga xam ne kon xol melawu indaale ci adduna melawu dëgërul la mën nañ koo soppi loolu tax sallallahu alayhi wa sallam ne kullu mawludin yuladu ala alfitra wa innama abawaahu hawidaanihi aw yu majjisaanihi aw yu nasiraanihi maanaam ñoo koy def yawoot ñoo koy def nasraan ñoo koy def majjoos ñoo koy def leneen lu mu mën a doon kon suuf muy béréb bi doomu aadama yi dundee ak ni ko doomu aadama def ak ni doomu aadama fekkoon mu mel ni xam ne léegi mooy melal doomu aadama na mu war a mel xol kon nangu na lépp luñ ci indi léegi kon xol lan a koy xamal yàlla lan moo koy jox ngëm ga am njëriñ ndax ngëm dafa bari xeet nit dana gëm lu dul dara nit dana gëm luy dëgg te amul njëriñ nit dana gëm itam lu koy alak nit dana gëm lu koy tax a texe ëllëg yooyu yëpp gëm bu ci nekk nan lay dikkee ci xolu doomu aadama ndax nit bu fekkee ne dañ koo bàyyi rek ak béréb bu mu nekk béréb baa koy melal na béréb ba mel noonu lay mel ndax doomu aadama bu ñëw ci àdduna du tànn ndeyam du tànn baayam du tànn jamono jan lay ñëwee du tànn réew ma muy juddoo du tànn ña koy yar du tànn ña muy jaxasool du tànn itam ña koy jàngal kon bi mu ñëwee ci àdduna yoon wu ne ubbiku na mu mën caa jaar ñu seet wan yoon lay jaar ana lan gannaaw béréb bu ci nekk am na lu muy gëmloo nit nan la nit kon fu muy jëlee ngëm ga am njëriñ ngëm ga nga xam ne mooy ngëmu dëgg ñaara fi nekk ku ñu jaarale yoon ak ku ñu bàyyi ku ñu def muhmal mooy ki nga xam ne dañ ko bàyyeeg béréb ba mu dëkk moo xam fa la juddoo moo xam daf faa teel a ñëw wala daf faa yàgg ne ko béréb ba melal kooku mooy muhmal nag moo ëpp ci adduna moo ëpp ci réew yi ndax fépp foo xam ne amee wuñu diine lislaam ñu fa nekk muhmal lañu maanaam ñu ñu bàyyi rek ak la ñuy doxee ñu doxale ko la ñu gëm ñu di ko gëm nañu aadawoo ñu di ko aadawoo la ñu mel bu ko defee nag doomu aadama xelam lay seet xelam dong ak bànnee xam ñoom ñaar la am ci ñuy wommat tumam bi xel dana sànq doomu aadama léeg-léeg mu wan ko yoon waaye bu dee moom kese du ko mën a wan yoon bu fekkee ne ànd naag lii ubbi yoon wi xel dana ko guddee ca biir yoon bu ca xasee ba dugg waaye fekk dugg bu ca xel mën na bu fekkee ne moom kese daf koy jëmee feneen way xalaat ni wuute ay pas-pas ak la ñu gëm muy gëm ne li ñuy wax hasard lépp lu am dafa dajante rek amul daal menn xel mu ànd ak kattan moo xam ne mooy doxal adduna xam ne dana laaj jaam ñi ëllëg fu ñu fa la ñu doon jëfe lu dul hasard rek ñenn ñi góorgóorlu ba gëm lu ñu tuddee providence ci tubaab di discuter valeur existence maanaam doomu aadama lu tax ñu di ko bind bañ ko bindee ndax bind bii mu bind ci àdduna buñ ko seetee am na njëriñ ndax jaroon na ñu bind ko wala jaru ko woon damay wax xalaatu ñi nga xam ne gëmuñu diine libre penseurs yi ndax bind gi am na njëriñ wala amul njëriñ bind gi fu muy mujj fa muy mujj ndax ak texeem la wala texee di la day mujj ci lan teg problème yi liberté maanaam xorriya ndax nit libre na wala liberul bu liberul ay jëfam amu ci benn responsabilité bu libéré noonu am na ko xalaat ne gis ne doomu aadama day dee ñu xalaat dee ak li muy indi ci koo xam ne du nitu diine diggante kon matérialiste yi ak spiritualiste yi kenn ku ci nekk ak say xalaat ak fa nga teg mbirum adduna maanaam alam bi nit nag digganteem ak yàlla lenn fi dox mooy yonant jëmm ji mu yónni jox ko sens yi nit am yëpp jox ko beneen boo xam ne yeneen nit ñi ci des amuñu ko mu tax mu mën a janloog malaaka mën a wax ak moom am bunt boo xam ne fa la ko yàlla toll mën koo sant li nga xam ne moom la war a sant jaam ñi mu xam ko dégge ko na mu ko war a dégge may ko kàttan ak xel mu mu jiitee nit ñi jaaral leen ci yoon woowu kooku la ñu tuddee yonent kon ñu gis ne xol moom lu doy waar la lu mën a yóbbu nit ndax li nga gëm rek ci la aju bu fekkee ne nit nee na la léegi tey bërëb sàngam alal ji dul jeex fa nekk ku dem am nga gëm loolu aw yoon wi fekk ay reykati nit fa nekk
sa ngëm googu fu mu la jëmee ci dee ndax da nga gëm lu dul dëgg naka noonu boo xamee ne li nga gëm nit dafay loo xam ne lii ajiwul fenn sa moroomum jaam moo ko xalaat jaaral la ca ndax jaam bu mu doon dafa conditionné ci àdduna ci béréb ba mu nekk ak jamono ji muy dund ak xew-xew ya xew ci lay jëlee lépp lu mu xalaat lu xalaat ba yàgg ci àdduna nit day dem ba weesu ko xam ne dootul xalaatu dara ñu wàcc ko kon lu jógewul fa yàlla mënula dindi doomu aadama diine nag tàmbalee ci al imaanu bil xaybi gëm kumpa ngëmu diine dafa tàmbalee ci kumpa mooy lan yàlla ëllëg te gisuñu ci dara gisuñu yàlla ëllëg lay xew gisuñu dara ñu gëm leen fukk yoo xam ne lu ci nekk dañ ñu koy wax rek ñu war koo gëm mooy gëm ne yàlla am na gëm ne am na ay téere yu mu wàcce ngir jubal jaam ñi wàcce ko ci ay doom aadama yu ñu tuddee ay yonent ba doomu aadama tàmbalee am ci kaw suuf ba fu ñu toll doomu aadama yooyu fu ñu toll ci xam-xam ci civilisation ci la ñuy jëfandikoo fu mu mën a toll ñu indi diine ji tolloog xeli ñooña ak seen dund seen civilisation waxtu woo xamee ne dem nañu ba ñu weesu loolu wala njàngale mi yonent bi jàngale woon fàtte nañ ko ñu indi yàlla yónni beneen yonent mu indeeti njàngale mu bees xam ngeen ne jamono yu nekkoon jamono ñu gën a yàgg am na jamono bopp doomu aadama xamul këyit ba mu bind téere am na jamono boo xam ne doomu aadama xamul bind ba mu demee ba xam bind la muy jëfandikoo ci bind du loo xam ne lii lu mu mën a denc wala mu mën a dem ak moom di ko yor ci woyof lay doon benn mu bind ci lu mel ne àlloo muy dàtt garab wala mu bind ci xeer wala mu bind ci der boo xam ne bi dafay yàqu léeg-léeg daay yi daan tàkk di leen dàq duñ ko mën a yóbbaale ñu wàcc ko fa léeg-léeg mbënn yi daan bënn ndox mi di leen dàq fa ñu nekk amuñu ay dëkkuwaay yu am solo ñu daw wàcc fa loola ba tax yonent yi daan ñëw li ñu daan jàngale daan gaaw a raaf yàlla di yónneeti yeneen i yonent fu mu toll di ko def ba nu agsi ci fii mu toll ñun gis na doomu aadama maanaam nit ci kaw suuf dafa tàmbalee ci njëlbéen mel na tey buñ ko jàppee si jëmmi kenn ba muy xaleel dem ba di nekk waxambaane dem ba wees foofu di mag mu ñor xom dem ba nga xam ne àgg na fa mu mën a yem diine yi itam buñ leen seetee noonu la ñuy dikkee doomu aadama diine yahood ji njëkk a ñëw ci diine mooy diine ji tolloog bi doomu aadama nekkee ci ndawam ci xaleelam nga xam ne amagul lu bari xamagul lu bari fii la xelam toll ñu indi ñu di ko jàngal la nga xam ne moo tolloog xelam ndax xam-xamam dëgëragul kon mu mel ne tey buñ ko seetee ci enseignement ñu ne enseignement primaire moo tolloog diine yahood bi humanité maanaam insaniye doomu aadama ci kaw suuf màgg na ba wees foofu tolloog enseignement secondaire mooy diine chrétien booba chrétien yi diine ji ñëw fekk fi doomu aadama toll ci ak xelam ak xalaatam ak civilisation ak am-amam ak jëfandikoom yëpp mu tolloog foofu ba mu demee ba doomu aadama wees foofu mu xam ne lii mënatu koo jëriñ dara mu mel ne liir boo xam ne dañ koy nàmpal mu dem ba weesu meew ñu di ko jox ruy mu dem ba weesu ruy ñu war koo jox yeneen i ñam léegi doomu aadama àgg ci fi ñuy wax maturité moo di ak ñoram l'islam dikk diine ji nga xam ne moo gën a mat moo tax yonente bi sallallahu taala wa sallam ne man ni ma demee ci yonente yi maa ngi mel ne ab tabax boo xam ne ba ma dikkee dama fekk ñu teg mool yi ba mu des genn wet goo xam ne benn mool tegee fa man mooy mool yañ ko mottalee kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu di Muhammad ba mu dikkee nee na beneen yonente dootu ñëw sama gannaaw ndax léegi doomu aadama ñor na ñor goo xam ne am na civilisation boo xam ne xam na loo xam ne dootu ñu dem ba dépassé diine ak fu science mën a dem daanu dem ba àgg ci mënu misaale loolu kon li di jëriñ doomu aadama te di li nga xam ne mooy li jiitu ci lu mu soxlawoo fii wala lu mu ittewoo moo di wéral ngëmam ngëm nan lay wéree moo di dogu ngëm goo xam ne nit ki dañu ne ko rek yàlla kat am na mooy buur bi sàkk jaam ñi ku ko jaamu da nga texe ëllëg ku ko jaamuwul da nga lakk na mu gën a simple na mu gën a yombe nga xam ne gone gu ndaw sax boo dee wax ak moom loolu danaa xam ne loolu na mu demee loolu nit ki daal di koy gëmee noonu rek moom lañ tuddee imaanul ajaiz la ko arab yi wax maanaam ngëmu màggat ñu jigéen ñi duñ ne lii lu tax duñ ne lu ko waral duñ ne loolu kon bu amee lu tax nangam yooyu yëpp seen xel du ci nekk lañ leen wax rek la ñuy daal di nangoo noonu moom la tubaab bi wax la foi du charbonnier ngëm googu ngëm gu wóor la goo xam ne amul
dara lu ci wàññiku fekk ne ngëm la goo xam ne ànd naag tuuti ci réer nag waaye réer googu du ko lor ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas na am benn waay boo xam ne dafa giñoon war a kaafaara ndax la mu giñoon du dëgg mu war a kaafaara ñu ne ko da ngaa war a goreel jaam boo xam ne bu gëm la jullit la fekk mu am benn jaam bu jigéen ñu di ko laaj ndax gëm nga wala gëmuloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko gëm nga yàlla mu ne ko mu ne ko fu mu nekk mu ne ko ci kaw asamaan yonent bi bàyyi ko noonu xam ne foofu la xam-xam tollu waaye ku ne xam na ne yàlla amul bërëb bu ñu ko mën a teg ndax yàlla ëpp na bërëb ndax moo jiitu bërëb boo ne ma nga fa moo bind bërëb ba kon ba mu bindagul bërëb ba fu mu ne woon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne suñu borom bind na li mu bind lépp te mu ngi nekk na mu nekkee woon ba mu bindagul dara kon bu mu bindee soppikuwul daraam soppikuwul al istiwaa ala al arshi leneen la loo xam ne mën nañu dem ba àgg ca ci waxtaan nga xam ne kon imaanul ajaïs yi dana wóor fekk na nag dëgër gi ci war dëgër gi ci war mooy bu fekkonte ne adduna bépp daje nañu démontrer ko wala ñu indil ko ay xarbaax wala ay kéemaan pour gëmloo ko ne lii nga gëm kat du noonu neneen la dana dal di dangi dengi ca lañ ko waxoon ndax nit a ñëwoon rek wax ko léegi bu keneen ñëwee rek wax ko gëm ga mën naa dañ loolu la ñuy wax ne ki nga xam ne dafa gëm ngir kaawteef bu ki koy gëmloo def bu keneen ñëwee wedd indi kaawteef bu ëpp ba kee defoon ni nga xamee ne bu yonte yàlla Muusaa sànnee yet bi mu nekk jaan te mu sànni doj mu nekk wurus ña gëmoon ci ñëwee tabax yëkku wurus muy nàññ di dox dañoo mu ne leen kii mooy yàlla mu la Muusaa seeti dafa gëlëm ñu daal di jaamu yëkk wa ndax kawaa noonu loolaa leen gëmloo woon ba samir yi def itam ñu daal di nangu loolu ñu ne moo tax imaanul ajaiz dëgër na waaye ci kaw ñu sàmm ko loolu moo tax ñu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne aksaru ahlil jannati bul wa innama illiyuuna li ulil albab ñi ëpp ci waa aj mooy nit ñi nga xam ne ñu simple lañu mooy ñu mel ne ajaiz nga xam ne alxuraan dañu ne leen alxuraan a ngi nii yàllaa ko wax leen dël yi ci yàlla digle ak tëkku yi ñu gëmee ko noonu ñu leen ak safara ni ko alxuraan waxee la demee ñooñu seen ngëm waxtu woo xamee ne koy dindi dikkul rek seen ngëm lu sotti la te ñoom li gën a bari ci ñooñu bu ñu posé seen bopp ay bu ñu ne nangam nangamat moo tax seen ngëm itam di am dana dër goo xam ne moo leen di yóbbu àjjana moo tax ci waa àjjana ñu mel noonu la ndax du ñu am seen sikk sàkk keneen ñëwul jóge ca àll ba rek bëgg a jax ñu sax ca lañ saxoon ngëm nag foog war na dafa mel ne garab gu sax war na am lu koy suuqat war na am lu koy bay di ko jubbanti di ci sotti ndox di leeral fi mu nekk noonu la ngëm demee bu fekkee dañ ko bàyyi rek day mel ne garab googu nga xam ne dafa sax ci àll bi bu bàyyi ma ñëwee lekk ko bu ngelaw li ñëwee daaneel ko léeg-léeg mu mar ndax du taw mu dem ba xob yi wow wala mu dee noonu la ngëm mel ngëm itam ci gëm dafa war a am lu dend ak moom di ko difi ba faw lu dend ak moom di ko difi ay xeet lañu waxtu woo xamee ne li koy difi ne ko ba ngëm di àgg ci tar doomu aadama pare na léegi kon pour def tadxiya bu mu doon maanaam sacrifice nga xam ne ngëmam léegi jaral na ko sacrifice maanaam jaral na ko jaay alalam wala ñàkk bakkanam wala sonal boppam coono boo xam ne bii jëralu ko keneen loolu li ñuy misaal moo di saxaaba yi bi ñu gàddaayagul dem Madina bi ñu nekkee Màkka lu nekk woon nañ leen ko ngir seen ngëm googu ngir bëgg ñu génn ca ñu nga ci xam ne nit ñi dëkkul Màkka lañu ay doxandéem lañu woon amuñu ku leen aar ak jaam yi nga xam ne dañ leen a jëndoon moom leen seeni boroom nekk fa te gëmuñu di leen mbugal mbugal mu ngeen dégg ak mu ngeen gis di leen naq ci ay ndox di leen jaaxaanal futti leen ci naaj wu tàng di leen sëf ay doj bari ci ñoo xam ne dañ leen a rey ñu wax Yaasir ak Sumayya soxnaam muy yaayi Ammaar ak baayam dañ leen a rey Ammaar ibnu Yaasir mbugal nañ ko mbugal mu tar naan ko weddil Muhammad wala xas ko bi nga xamee ne mbugal ma dem na ba tar ba xamatul fu mu nekk lamiñam rëcc na tudd loo xam ne bëgg ko woon a tudd
ba mu ko defee ñu bàyyi ko bu mu toogee ba xelam dellu si mu am tiit moo xam ne jàq na jàppe na boppam ci ñi nga xam ne faaw ñu mbugal leen bi mu demee ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam daal di ko koy wax mu ne ko in aadu fa ud buñ dellootee ci mbugal mi rek waxal loolu waaye loolu lépp bi ko Ammar di wax it xolam moom fa mu nekkoon ci ngëm mu nga fa déng lu néew néew mettit bi nag dem na ba dominer ko ba xamatul li mu wax lan la bi mu koy wax noonu ko yonent bi tontoo ay alquran wàcc ne man kafara billahi min baadi imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani walakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhim ghadabun min allah képp koo xam ne gëm nga yàlla ba noppi delluwaat gannaaw weddi ko merum yàlla dal na ci sa kaw waaye nag waxuma koo xam ne dañ koo forcé waxloo ko li nga ko waxloo te ba mu koy wax xolam àndu ca kon Ammar daal di xam ne moom am na ak mucc te am na maxrajan génn na ci la mu xalaatoon ngëm war a dëgër gi mu war a dëgër fii ji sunu yonent sallallahu taala wa sallam mu di defal ni mu doon defal saaba yi nga xam ne fu ñu toll ngëm gi day gën a bees ci seen xol ndax waxtu woo xamee ne lu bees am na bu dee lu rëy lu mu rëy mu xamal leen fa mu tàbbi ci kattanu yàlla ak coobareel yàlla akuk nammeelam xamal leen xikkam ba ca juddoo ak lan lay jëriñ jullit ñi ak fu mu leen féete loolu di lu continuer sax ak ñoom yonent bi jaaral leen ci wet boobu ba nga xam ne ñoom kenn ku ci nekk foo toog da ngay mel ne yaa ngi janloog arash ak kursi yu janloog safara ak ajjana ci njàngale moom mi leen yonent bi saxoo di leen ko jàngal ba nga xam ne bu ñu toogee fu mu toog bu waxul woon ñi di ko déglu it ñi ngi yéeg ci yàlla fu ñu toll seen xol a ngi gën a set ñooñu loolu mooy li nga xam ne moo leen doon difi moo doon dundal seen ngëm di ko gën a dëgëral ba fu ñu toll pare nañu pour jaay seen bakkan jaay seen alal jaay seen kër jaay seen doom ak seen lépp ngir jënde ëllëg ndax li nga xam ne mooy ëllëg te ñu di ko nettali ñun ñoom amatuñ ca dégg rek dafa mel ne que dem nañ ba jàkkaarloog moom foon ko mu xeeñ leen ñu lamb ko mos ko xam lu mu saf noonu la meloon ci ñoom ngir chance bi ñu amoon te ñeneen ñi amuñu ko muy dund gi ñu doon dund ak Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu di leen yee l'imam Abu Hurayra nee na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mësula dañ dinu jàngal ba picc sax bu naawee mu xamal ni ci xam-xam boo xam ne keneen ku dul noonu du ko xam kon ngëm dafa am toujours lu war a nekk ci wetam di ko difi di ko dundal di ko màndal waxtu mare waxtu xiifee waxtu sonnee mu noppal ko loolu la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bàyyi na fi yu bari ci yoo xam ne moo nuy difee noonu ci suñu ngëm ndax yooyu yëpp bu ñu ko seetee bi ci mujj gën ci am solo daanu ca dem moo di sëriñ boo xam ne mooy cheikhul murabbi bu ma di sëriñ moom la ñuy mujjee waaye bokk na ci tafakkur lan la méditation la ko tubaab di wax mooy xalaat nekk di xalaat nag dafa am ay charte yu ko jiitu nit ki na jàng wala na laajte ba xam ne du xalaat lu mu warul a xalaat la mu war a xalaat lay xalaat li mu war a xalaat lan la nay xalaat li passé ci dundam te jaamu ko yàlla muy delloo si perte googu ci xolam di ko naqarlu di ko jéem a dabaatal nay xalaat ñi nga xam ne suñu borom def na leen ñi ko féete suuf gën koo ñàkk chance ci adduna wala gën koo ñàkk iman ndax muy sant yàlla di xalaat balaa yi nga xam ne suñu borom teg na ko yeneen i jëmm te moom tegu ko muy sant yàlla bu ko defee muy xalaat xéewal gi ko yàlla xéewal dana tax muy gën a bëgg yàlla ndax ki nga xam ne moo lay defal lu baax di la defal li la neex di la defal lëggën di la ko tànnal toujours da nga koy bëgg bu ko defee loolu dana gën a xëcc xolam jëmee ko ci bëgg yàlla te bëgg yàlla mooy waral ak texe daanu ci dem soobee yàlla nga xam ne kon noonu Muhammad alayhi salaam nekkee woon ak saxaaba yi di leen teqantal nga xam ne bépp xew-xew bu jóg dana leen xamal la mu doon xamal leen lu tax xamal leen la ci yàlla jublu ak ñoom seen position lan la ca war a doon fan lañ ko war a teg nan lañ ko war a defee loolu tax mépp mbir mu mag mu xew nga xam ne dana tax doomu aadama war a tiit wala mu war a jaaxle di xalaat lii lu mu doon dañ ko sant mu dellu ci boromam bu ko defee nga xam ne delloo na lépp ci boromam dara amul kàttan dara amul jëf dara amul jeexit lu dul yàlla bu ko defee lépp day dellu fi yàlla mu delloo lépp ci yàlla ba nga xam ne amul dara loo xam ne ni lu soreeg yàlla la ci xew-xewi àdduna naka noonu bu mu àggee ca kanam
daanu misaal lan mooy secret bi waxtu woo xamee ne jamono yooyu mbir yi gën a rëy te mën a dajale dëkk yu yaatu ñëpp gisandoo ko te mu gënoon mën a jaaxal doomu aadama mu di njàppum jant wala njàppum weer wala kàddu gu dal wala yooyu yëpp lu ci mënti doon ak ni nga xam ne noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan sant ñi di ko jëfe ak nañu daan delloosee seen xel ci yooyu yëpp nga xam ne itam nit ki waxtu woo xamee ne rek lu mel ne musiba dal na ko alquran daf ko wax ne na dellu ci yàlla ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'una ñun ñëpp yàlla nu moom te ci yàlla rek la ñuy dellu bu ko defee bu nit delloosee xelam ci yàlla xamul nan lay delloo ci yàlla ëllëg xamul fu ko yàlla di féetale lii xew dana daal di tuuti ci moom ki amul xam-xam ki am xam-xam nag daañu jaar foo xam ne dana tax lépp mbir mu xew dana xam moom na mu koy féetale nga xam ne kon buñ seetee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee am na ñooñ kéemaan bi mu def ci lañu ko gëmee am ñoo xam ne dañ koo xamoon jëmmam xam jikkoom xam ay meloom ba mu daataan woote ne yonent la ñu ko umpale woon loolu lépp gis li mu indi mu di alquran wane ne ci yàlla la jóge ñu xool alquran ñuy gëm ndax ñu ngi ko xamee woon démb muy nit ku mat di ko am xel di ko nit ku jub di nit ku rafet ay jikko ba xeeti mat yëpp jeex mu matale ko loolu tax ñu daal ne kon fii lu mu woote rek dëgg la ndax du fen ñu ne ñun de alquran bi mu indi kawtee fi wax la joo xam ne benn doomu aadama mënu la wax ju rafet noonu wala ji mu roog loolu lañ ko gëmee ñenn ñu seet li muy santaane ak yoon wi mu xotti ni nit ñi lañ ci jaar ñu am xel seet yoon wi la ca nekk ak la muy dërale ak fa muy jële doomu aadama ak fa mu koy yóbbu loolu tax ñu gëm loolu di li ñuy tuddee démonstration maanaam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii ñii nga xam ne dañoo am xelum lépp lu ñu leen wan ñu mën koo examiner seet ko ba xam la ca jub ak la ca dëng ñooñu kéemaan bi moo leen tax a nangu ñun dañoo xam ay jikkoom démb ak bërki démb ak meloom nangu mu mel ni tey léegi ñu ne su fekkonte ne ñetti nit dañu ñëw ñetti doomu aadama ñu woote ne kenn ku ci nekk ne moom xaafis la maanaam ku wattu alquran la nga bëgg a xam ndax wax nañu dëgg wala déet nga ne leen ah man kat nangu naa li ngeen wax wedduma ko waaye kenn ku ci nekk danaa la laaj muy sa dalil ci ne xaafis nga moom ñett kenn ci ne man danaa la woon sama ijaasa bi nga xam ne ki dàq alquran ci réew mi dàq fee jàngale te ku nekk xaafis ñu bindal la ijaasa bindal na ma wan la kayit bi nga gis bindum kooka xam ko gis signature bi xam ne diwa ki ci des nga ne ko yow luy sa tegtal mu ne la man jël la naa ne xaafis alquran la waaye boroomi karaama la maa ngi bokk ci awliyaullahi yi bu la soobee ma defal la kéemaan bu la neex nga ne ko yet wi soppil ma ko jaan mu def ko ba wi soppil ma ko wurus mu daal di koy def fi saasi pour tegtale na moom xaafis alquran la am ci bopp ba mu jeex nga ubbi mu tàmbalee ci bopp baqara tari ba jeexal ñett yooyu ñu ne kan moo ci gën a wóorle ku ci gën a wóorle fi tar rek moo ci démontré noonu la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam demee ci yonent yi ci borom xel yi daanu ko leeral bu soobee yàlla ci kanam kon ndax ki nga xam ne dafa indi ijaasa jàngalekat bi mën na koo sàcc fekk ki moomoon ijaasa bi dafa bokk moom tur mën na ko imité itam dégg nga mën nañ ko dénk mu wane ko itam mën na neexlaate itam ñu def ko kii def kéemaan bi mën nay jabar mën na itam keneen nit koo xam ne fii dafa am ay taxayulaat yoo xam ne feeñul waaye ki tari moom kenn mënu la am benn sikk ci li mu def loolu moo tax saaba yi seen xeetu ngëm bokk ci ngëm yi gënoon a dëër kon dégg gi ñu daan dégg alquran ñu di ko jàng ba faw ci seen xel ci seen kanam ñoom it ñu daan ko jàng dëkki ko di dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu di leen waar loolu moo daan suuxat seen ngëm alquran nag mi nga xam ne nit dem na ba mën cee mandee mën cee nàmp faw mu am niveau bu mu àgg ndax alquran géej la boo xam ne amul tàkk yemuwul fenn ndax bi muy wàcc
ñi nga xam ne gisuñu lu dul làmmiñu arab rek ak rafetaayu làmmiñu arab ñëpp bokk nañu saxal ne bi alquran di wàcc rafetaay bi nga xam ne moom la ay alquran yi rafet ak fii làmmiñu arab toll woon ci jamono boobu ci perfection seen diggante xel mënu koo xalaat loolu di phénomène boo xam ne ba léegi mënaguñ ko expliquer mënaguñu ne loolu nanga ma ko waral explication bi yomb na moo di ca yàlla na jógewul ci mbindeef bokk na ci rafetaayu alquran di yéemoon arab yëpp ñi gëmoon ak ñi dul woon jullit ñëpp ba mu ne woon ak njabara ci nekk ndax képp ku dégg Muhammad di tari alquran rek da ngay dal di gëm te doo ko tey ba loolu yóbbu leen woon ci ñu tere ku ko déglu kuy gis Muhammad di jàng alquran nga déglu ko ñu jàpp la noonu ñu ko daan tere alquran rafetaay gi mu rafet ak neexaay gi mu neex tax ñoom seen bopp mënuñoo muñ alquran benn bis yonent bi nekk ci néegam di jàng guddi ñoom seen bopp bi ñu déggee baatam mënatuñoo toog ñu dal di génne seen kër di yoot ba kenn ku ci nekk sës ci benn koñ kon ñu daal di wax ne léegi kat ñun ñii gannaaw noo ngi tere ku déglu alquran kon ñu ngi koy tere bu ñu jugee ne ñun noo ngi sàcc di ko déglu dootuñu mën a tere kenn te kon adduna bépp daañu ñëw di ko déglu te kon ñëpp daañu tuub bu ñu waxee loolu ñu daal di fasante ne buñ ko defati ca ëllëg sa ba mu tàmbalee tey jàng mën ñu ko muñati ñoom ñëpp kenn ku ci nekk jaaraat fa nga jaaroon ba muy ñetti yoon li ko def moo di alquran téere yi yàlla wàcc yëpp wàcce ko ci ay yonent alquran dafa wuute ñoom ndax différence dafa am diggante lu ñuy wax texte révélé ak texte inspiré mboolem téere yi maanaam yi ci boppam maanaam message bi moom la suñu borom communiqué yonent bi bu ñu ko yónni mu wax ko ci lamiñ wa mu nàmp moom nga xam ne ay waxinam la alquran nag noonu la dikkee ci Muhammad yokku ci benn xaraf wàññiwu ci benn xaraf noonu la ko dikkee loolu moo tax alquran wuute ak yeneeni téere yi alquran ñu ne la géej la boo xam ne amul tàkk maanaam yemuwul fenn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma min xarfin min xurufi alqurani illa wa laha zahrun wa batnun wa lil batni batnun ila sab'ati abtunin xaraf koo gis ci arafi alquran yi am na biir am bitti biir ba amati beneen biir booba amati beneen biir ba muy juróom-ñaari biir juróom-ñaar daf ko wax ngir wane ne lu bari la rek waaye mu ngi ci biir ne amul fu mu yemee ay alquran maanaa yi ñu ci mën a génne kenn xamul ñu toll li lay bay ci loolu moo di bi nga xamee ne alquran yéefar yi dañu ne Muhammad ci boppam rek moo ko wax waaye jógewul ci yàlla alquran daf leen a dëkk ne leen arab ngeen ne Muhammad demul fànn fu ngeen demul xamul lan lu ngeen xamul jàngul dara yéen itam jàngu leen na ngeen fexe ba indi fukki saar yu ñëw ak alquran ñu nangu ne Muhammad a ko wax kenn mënu ko mu ne leen indi leen wenn saar rek kenn mënu ko mu ne leen nit ak jinne yépp suñu daje woon it duñu mën a fexe ba indi mukk téere bu ñu ak alquran léegi kon mu di défi boo xam ne alquran daf ko sànni adduna bépp ñi nga xam ne bëgg nañu l'islam fay mu ngi toll ne suuf te lu ñu amee ci ay alal du jeex te nam ñu ci lu dul arrêté propagation l'islam pexe mu gën a gaaw ci yàq l'islam wala yàq xoli nit ñi ci ngëmug l'islam mooy ñu fexe ba sos téere boo xam ne dana xaw a niroog alxuraan ba nga xam ne bu ñu ko indi woon ñii daañu ne mel na ni ñii ne mënuñu sax dana dugal sikk ndax yàlla moo ne bu ngeen indee téere bu nit ñi ak jinne ñëpp bu ñu daje woon itam bu ñu indi téere bu mel ne alxuraan te bu ngeen indi woon fukki saar wala wenn saar rek bu mel ne moom daanu nangu ni Muhammad a ko def kon bu ñu fexe woon ba ñi nga xam ne noonu l'islam lañu bu ñu fexe woon ba confectionné ci arab lu niroog wenn saar rek ci rafetaayam daañu dugal sikk ci xol yi nit ñi nga xam ne dañoo gëm ne alxuraan ci yàlla la jóge saaba yi nag li tax ñoom ñu xam ci alquran loo xam ne kenn xamu ko am ci position bu ci keneen amul woon ñoom ñoo fekkee woon asbaabu nuzul yi maanaam circonstance de révélation yi xew-xew bu xew ñoom fekkee nañ ko ba aaya ji wàcc ñu xam ne lii ko tax a jóg benn ñoom seen bopp daf ci am ci ñoom ñu tukki ab xew-xew am ñu ne nii la ñu ne jullee ñu werante ci bu ñu ci werante fekk aaya wàcc na ci Muhammad xamal ko ne ko nangamkat bu xëyee nangamay àtte bi bu ñooñu accès fekk aaya ji wàcc ñu wan leen ko ñooñu daañu xam laaya ji li ko tax a jóg ak nu mu doxee yëpp wala juif bi nga xam ne dañ ko daan jéem a kole di ko laaj ay laaj yoo xam ne ku dul yonent doo ko xam alxuraan ñëw ne ko tontu nii
wala ndigal loo xam ne dañoo dem moom yonent bi ak saaba yi dañoo dem ba toll ci diggante boo xam ne xaw nañu jaaxle xamuñ nan la ñuy jëfee ñu werante ku ci nekk indi sa xalaat yonent bi diisoon ñoom ku ci nekk jox ko sa xalaat te xamul ban la ciy jàpp aaya ji ñëw wane ne ñii ngeen war a def bu ko defee la nga xam ne noonu la aaya ji def mooy ndigalal yàlla buñ ca doxee daañu xam ne moo gën a jub leneen lépp lu dul woon moom. ma ne woon nag ngëm li koy suuxat di ko dëgëral ci koo xam ne fekkewul jamono yooyu waxoon naa ne bokk na ci xalaat tafakkur mooy méditation di xalam say mbiri àllaaxira ti su bàmmeel maanaam sukuraat jéggi siraat bisu pang ba fa jaam ñi daje balaa si ñuy peese ji fi jaam ñi gannaaw bu ñu ci jógee kenn ku nekk ak sa kër nan la sa kër di demee te doomu aadama bi ci lëndëm googu lu dul leeruk ngëmam di ko gindi seen leer yi ëppante ñii seen leer daj dëkk bi ñu leer naññ di dox mel ni kuy dox ci bëccëg ñooñu mooy yonent yi ñii seen leer tol ne montagne ñii seen leer mel ne làmp ñii seen leer du wees seen baaraam yi dañuy tànk nga xam ne loolu rek moo leen di gindi ma ne yonente yi nga xam ne ñoom seen leer àggoon na ci loolu ñi nga xam ne àndoon nañu ñoom te roy leen ci seen jëf te topp leen itam dañuy doon ci ñoom leer yoo xam ne du àgg ci leer yonente yi waaye leer yu màgg lay doon leer yooyu daf leen di guddee ci adduna ak ci alaxira du nekk ba ñu dem alaxira waaye fii ci adduna dana leen waxoon naa sànq ne ñi nga xam ne dañoo takkoo woon ak yonent bi dem nañu ba fu ñu toog bu ñu wéetee dañuy mel ne ñu ngi jànloog arash ak kursi yi jànloog lawhul mahfuz jànloog àjjana ak safara ñooñu ñooy ñu àgg ci daraja yi li ñuy wax yaqin moo di wóolu mooy ngëm goo xam ne dara mënatu koo féete kaw nii borom bu ñëwoon ëllëg la saa di taxaw du tax fa xolam nekkoon yokk lu néew néew du taxit lam daan jëfe mu yokk ko lu néew néew du taxit lam daan wattandiku mu gën koo wattandiku mukk nga xam ne mooy dayub wóolute moom la ñu tuddee al yaqin xam ne yaqin googu bari nañu ci àggoon ci saxaaba yi waaye ñoom it ak li ñu baax baax ay daraja la ñu woon yu rawante daraja yooyu ñu rawante feeñoon na ci seeni jëf ñoom ci seen bopp am na xare bu ñu doon dem muy xare Tabuk xare bi gënoon a metti ci jamonoy ñàkk jamonoy xiif jamonoy mar béréb bi ñu jëm sori trop ba tiital xol yu bari ba am ñoo xam ne ñii rocc ko nañu bañ a dem te seenu ngëm kat dara sikki sàkk amu ci bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne nañu waajal xare bi sidna Abubakar radiyallahu anhu ba mu indee li mu am teg ko su kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo gis mu bari mu ne ko loo fa bàyyi mu ne ko yàlla ak yonent bi laa fa bàyyi xam ne kon bàyyiwu fa dara li ma amoon lépp la fab def ko ci yoonu yàlla ngir wóolu gi mu wóolu ne yàlla mooy dundal mooy rey te mooy wërsëgal te lépp lu mu def daañu ko fay ëllëg te ñu ngi toll ci jamono bu tiis boo xam ne diine ak yonent bi ak jullit ñi toll nañ ci diggante boo xam ne soxla nañu ci lañ gën a soxlaa ndimbal ci lañ gën a aajowoo ndimbal Abubakar Siddiq bu mu duggee këram lu mu fa bëgg a bàyyi rek seet ne ñii bu ko jëriñoo tey ci adduna yi bu ko dawaloon ci yoonu yàlla ci bis bii tey bu ëllëgee dana ko jëriñ bu ëpp loola le mu fab loola du ko fa néeg a bàyyi ba bale këram ba mu set lépp mu def ko ci yoonu yàlla sidna Umar radiyallahu anhu nit ku yew woon la ku yàlla soppaloo woon dëgg la te sopp Muhammad sallallahu alayhi wasallam te gëm diine nit ku àggoon ci yaqin la ci wóolute mu def ci ijtihaadam ne alalam ji ko yàlla jox daf ko war a xaaj ci digg ba ndax yàlla soxla na tey yonent bi soxla na te dañoo war a waajal lëm bi mu xaaj ko ci digg ba bu mu indee alalam lu muy def ci ñuy waajal xare bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko loo fa bàyyi mu ne lu mel nii lu toll nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne seen daraja ci yàlla mu ngi demee ñi seen jëf ñu demee moom Abubakar ak Umar ñooñu yëgatuñu woon xiif yëgatuñu mar seetatuñu ëllëg lan la ñuy denc bu ëllëgee buñ soxlaa nangam mën koo jëriñoo ndax
iman maanaam ngëm yàlla dafa lekk seen xol ba mu jeex tàkk ba seen bàyyeelatu leen xalaat boo xam ne daañu ko xalaat pour ëllëg naka noonu ñu bari ci saxaaba yi meloon nañu noonu bu ñu seetee jaar-jaar yi ñu jaar ak tolluwaay yi ñu toll nga xam ne képp ku àggul ci yàqin boo fa tolloo dara mën naa xew ci yow loo xam ne lii daañu mën a seet ëllëg ne fii kat jamono yi ñuy xare ji Badar ñetti téeméeri nit rek dem di daje ji junni nit ñoo xam ne waajal nañu xare ba nañ ko war a waajale te li leen yëkkati du dara lu dul raafal leen ñoom ñooñu ba kenn bañ a des ci ñoom ñu ñetti téeméer nga xam ne kon kenn ku ci nekk ñetti nit nga war a xeexal wóolu yàlla ak jaay seen bopp jaay seen adduna jëndee ko àllaaxira tax leen ñu soobu ci loolu le nga xam ne kenn ku ci dee shahid nga xam ne dara ji shahid ñoom ñëpp dañ koy xemmem kenn ku ci nekk moom ngay wut shahid mooy lan shahid mooy nit koo xam ne dafa dem topp ci yonent bi di xare ngir yëkkati baatu yàlla ba ñu rey ko kooku dañ ne amul laaj ko bàmmeel te dara jëm yomal xiyaam fa kanam yàlla dara réeréy la amul lu ñuy seetati ci lu bon ndax nit ki ba nga xamee ne génn na këram te fas yéenee dee ngir yàlla jaay na léppam fasatul yéenee dellu si ñàkk a dellu si googu mu fas yéenee nga xam ne dara ci àdduna lu nit di bëgg desatul ci seen xol amatul dara lu ñuy fàttaliku di ko bëgg wala mu di leen tax a dellu wala ñu di ko xalaat noonu seen xol sete ci léppi àdduna noonu lañu sete ci léppi bàkkaar ba nga xam ne daanaka aajuwoowuñu ku leen dimbale wala ku leen sang wala ku leen dara nga xam ne daraja jooju ñu am te xam ne shahid boobu moo leen koy jox kenn ku ci nekk yaa ngi ñaan sa borom boo demee am ko nga xam ne ñu gën a bari ci ñoom dañoo fasanteeg yàlla seen borom ne ko jaay nañu leen seen dund ba fi ñu mën a yem ba nga xam ne ñu yàgg-yàgg dootuñu bu ñu dellu seetee yàllaa leen delloo si waaye du béréb boo xam ne bii ragal nañu ne ku fa àgg da nga dee ñu di ko teet ngir bañ a dee Abubakar nag ëpp na leen ci loolu ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne law wuzina imaanu Abi Bakrin bi imaani ahli lardi la rajaahum bu fekkonte ne ngëmuk Abubakar dañ koo teg ci plateau balance teg ngëmuk waa suuf yëpp ci beneen plateau ngëmuk Abubakar dana leen ëpp doole ndax Abubakar moom dem na ba xalaat gi muy xalaat yàlla màgg gi yàlla màgg ci xolam ak li nekk ci kanamam ak xàq yàlla ji nga xam ne sàkku nañ ko mu sàmmoonteeg moom na mu waree te mu xam ni mënu ko tegoon na ko tiis ci xolam ba resam lii ci boppam mel na dañ ko wàjj ba nga xam ne fu waxee xetuk res wu ñu wàjj mooy xeeñ nga xam ne dafa gëm ba li nga xam ne moom la ñuy wax xol bu sooy xolam dafa sooy dem na ba nga xam ne gëmatul ne dara dana waral dara gisatul dara lu dul àtteb yàlla gisatul ne lekk dana tax a suur gisatul ne naan dana tax a màndi gisatul dara lu dul coobareel yàlla rek kon ci moom coobareel yàlla mooy tax nit màndi mooy tax nit regg mooy reyit ku dee waaye du sabab yi nga xam ne moo nekk ci àdduna gisatu ko woon ñu bari ci saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam mas na ne feen ñetti fan jenn waaye dana rot si ci yéen waa joo xam ne ku bëgg xam ku bëgg a gis ku bokk ci waa àjjana na ko xool ba ñu amee ñetti fan ñu toog ca béréb ba waa àjjana tëll ñëpp xool ko ñu di ko xool aw meloom di seeni melo rek mel ni ñu mel am ku ñëw Abdullah ibnu Amr ibnu al-As ci dañ ko mpaam ne waa ji daal danaa nemmi ko ba xam lan la wuuteeg man ak lan la ñu gënee ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko tagg tëgg yi di wane ne it ne moom mu ngi dund ci àdduna te leer na ne waa àjjana ba mu demee wan ko ne daal dafa jubóo di ko waajuram ba mënul la dellu ca kër gëj kooka yaatal ko mu am ak moom ñetti fan waaye bi mu seetee gisul ne genn jaamu yàlla gu muy def am na goo xam ne bii ñoom defuñu ko bi nga xamee ne nag ñetti fan yi mat na ba muy dellu xamal ko ne man kat dara taxul woon ñëw dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ci yow dara mu bëggoon a seet nag ana lan ngay jëfee te man gisuma lenn looy jëfee lu wuteeg li muy jëfee waa ji wax ko ne ko waaw man de li ngeen def rek laay def waaye nag jullit bu mu yéene naa ko li ma yéene sama bopp
ñu ne teg na ca ne ko adduna bépp buñ ma ko joxoon ñu ñëw jëlee ko ci sama loxo du tax mu naqari ma bu fekkoon ne jox nañ ma adduna bépp bàyyee ma ko it du ma tax a bët danaa fanaan ci sama kaw lal te sama xol mere benn jullit wala bañ kenn du ci nekk ba mu jeex Abdullah ibn Amr ibn al-As ne ko waaw kañ loolu mooy li nga mën te ñun mënuñu ko man day danaa julli di naafila guddi jot ba mu jeex damay fanaane naafila bëccëg nit damay yendoo woor waaye nag buñ ma mayoon rek am xar ma bëcc te buñ ko nangoo ci man it mu naqari ma yow daal yàlla gënal na la ci sunu kaw ngëneel loo xam ne lu bir la loolu bu mu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci njàngaleem la doon yeete ne ndi leen alquran waxoon ci biñ jógee ci yomal taqal jamaani suñu borom jëf na li ñu jëf ngir yéen jullit ñi lépp lu leen dal bu leen ci amu naqar lépp lu leen ñàkk bu mu leen naqari lu leen am ci xéewalu adduna bi bu leen ci dëkk noonu la jullit war a mel li kay laa tahzanu ala ma fatakum wala tafrahu bima ateekum jullit bi xolam dafa war a toll foo xam ne yàlla moo koy fees dell ba dootu gisati leneen bu dul yàlla lu mën a am ci adduna am gi ak ñàkk gi ñoo war a yem ci moom képp bu ko defee day nekk gor soo xam ne yàlla dong nga koy moom leneen lu dul yàlla dutu ko moom xolam dara du ci am wàll lu dul yàlla jullit bi bu melee noonu ak métier mu mën a métier woo dana ko jëfe te dana ko sellal na mu ware te dana ci am njëriñal addunaam li nga xam ne moo tax muy sabab lu dana ci am ci yool boo xam ne dana toll ne bu doon jaamu yàlla te bañ a noppalu bokk na ci li nga xam ne mooy wane ne ngëm jaam dëgër na bari tuub fu mu toll di tuub bokk na ci sopp yàlla ak sopp yonent bi soppi képp nit ku baax soppi jullit ñëpp ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al mar'u ma'a man ahabba jaam bu nekk yaag ña nga sopp yéene ànd ëllëg sopp yàlla nag ci xol waxtu woo xamee ne fees na xol ba leneen xajatu ca suñ boroom day muri xol bi kiiraay yi dox digganteem ak moom bu kiiraay yooyu dañee yàlla rek mooy fees xol bi suñ boroom dana dindi moomeelu lu mu doon ci xolu nit kooku ba mu des moomeelu yàlla bu ko defee jàkkaarloo gi muy jàkkaarloo màggu yàlla ak taaru piiñ ba dana tax dootu bëgg lenn ci àdduna ndax piiñ suñu borom bi nga xam ne xel mënu la xalaat lu rafet noonu te itam jeneer mënu la jeneer ba mu ñu ko jege am na jaam ñoo xam ne suñu borom defal na leen ñu di ko gis ndax xam ngeen ne suñu borom li mu bind te mu rafet dara ñëw ci àdduna ñii nga xam ne moo nekk malakoot la ca gën a ñëw gën caa ñaaw waa àdduna mënuñu koo xalaat di woon sidina Jibril alayhi salaatu wasalaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ko daan gis toog na jëmmi jamono boo xam ne gisatu ko xamatul lu muy def ndax namm ko ndax rafetaay bi nga xam ne sidina Jibril rafet na ko nga xam ne waxtu muy wax ak moom neexaayu baatam ak wax ji muy wax day tax bu ko keneen déggoon dootu bëggati dara ci àdduna dootu xamati lu muy def yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu toogee jamono boobu te gisul sidina Jibril waxtu bi nga xamee ne dellu siwaat na ci moom dafa nooyi bu baax ne ko ay Jibril yow daal ni ma la nam woon yàlla rek a ko xam mënatuma woon a toog te gisuma la mu ne ko man de maa la rawoon maa la gënoon a namm waaye nag gannaaw mënu maa ñëw ci lu dul ndigal loolu rek moo ma téye woon kon jaam bi nga xam te suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ne ñetti yoon la ma sa gis sidina Jibril ci melo wa ko yàlla bindee dëgg nga xam ne kon bu ñëw ci moom dana am melo woo xam ne moom lay dikkee ngir mu mën koo dékku mën koo gis mën a wax ak moom waaye melo wa nga xam ne moom la meloo dëgg nga xam ne noonu lañ ko bindee bu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko gisee dafa xëm ndax attanu ko te sidina Jibril kat am na yeneen i jaam yoo xam ne moom it bu leen gisoon noonu lay xëmee seey te ñoom ñëpp ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wasallam lañ leen bind ndax buñ seet sirru Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñoom amu ci ñoom kenn koo xam ne kii attan na ko ndax ka nga xam ne moo gën a xejj ci jaam ñi gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam buñ ko muri leen kiiraay yi dox diggante jaam ñi ak darajay Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba mu des juróom-ñaar fukki junni kiiraay benn bu mu ci jegee day seey ni nga xam ne karaw buñ sànni ci safara noonu lay seeyee sopp googu nga xam ne
waa ji nga xam ne suñu borom dindi ne kiiraayi xolam digganteem ak boromam noonu lay soppe suñu borom ba nelaw dootu ko am nelawam day néew lekkam dana néew ndax di ko xalaat waa adduna bi bu ñu waxee wax ji day naqari fi moom ba muy bëgg a waccu ku mu ci xool da ngay ñaaw ñaawaay boo xam ne dootu la bëgg a gis waaye dana nekk ci digal yàlla mu mel ni nga xam ne noonu lañ yeneen jaam yi ci def mel ba nga xam ne day mën a dëkk ak jaam ñi niroon ñoom ci lépp bokk ak ñoom ay jëf bokk ak ñoom ay melo te du wuteeg ñoom ci dara nga xam ne loolu moo di melo moo di matam loolu nga xam ne moo di almukashafa mooy wuri kiiraayal malakoot nga xam ne bu ko suñu borom defalee ab jaam daf koy dal di jagleel yërmande ngërëmam te ngërëmam bu ko amee dootu amati benn coono ci adduna du ci àllaaxira bokk na ci ngëm alqiyamul maanawiya nit ki gëm ko te min xaysu irtibaatuha bi qudratillahi wa bi jalalillahi la min xaysu dawaat jikko yu rafet bokk na ci ngëm jikko yu rafet yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu mu toll daf ko daan jàngale te moom la melowoo woon itam naka noonu bëgg say wajur bëgg say mbokk bëgg sa mbokki jullit bëgg say dëkkandoo bëgg sa réew mépp ndax xàq yi nga xam ne moom la yàlla teg ci sa diggante ñoom loolu bëgg gi nga koy bëgg daf lay gën a jegeel yàlla ndax bu fekkee ne da nga ko bëgg te yàlla doo nga tax da nga seet ne lu nekk xàq yàlla nga ca lépp loo gis ci àdduna muy mbindeef muy dund muy lu sax muy lu ñu teg ci béréb yàlla mi ko sàkk dafa xam xàq te dafa am anam goo xam ne gi loola yeewu na ko ci yàlla yeewu goo xam ne yeewu bu dëgër la amit anam goo xam ne daf koo yeewu ci mbindeef mi yow kon mbindeef mi wala jëmm ji ngay jànlool boo da nga war a seet ne am na anam gu mu yeewoo ci yàlla te anam googa war nga koo sàmmoo te mooy aji bind ji lu nekk kon nga sàmm ca xàq ki ko bindoon loolu mooy ormal suñu borom dëgg-dëggi ormal